أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله وصلى الله وسلم على نبي الله لقن لساني وحلولا من حلقات وجهه ذاكرا وذاكر الأبد mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah mu mel ni actuellement jamono ji ñu ngi fii Touba kër Sëñ Modou Abdoulaye Fall ci teewaayu Serigne Cheikh Bintou Fall ci kër gi wàccaay yi nga xam ne ñu ngi koy def ngir àndandoo ak mbokki taalibe yëpp njabootu Sëñ Modou Abdoulaye gi ak taalibe yi Ndar Fall yëpp ñu àndandoo jëm fa la ñuy wax Ndar nga xam ngeen ne dëkkuwaayu Cheikh Ibrahima Fall la woon ak sëñ Abdoulaye Fall jili ak sëñ Modou Abdoulaye mii ni nga xam ne lépp mooma kon sëriñ bi mu ngi départ war a ànd ak mbokki taalibe yi yëpp ak rakki boppam yëpp ak njabootu sëñ bi yëpp ñu jëm Ndar actuellement kon ñu ngi wax gaa yëpp nga xam ne ñoom ñooy élément Ndar TV ñu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allahu rabbul alamin ci kanam tuuti. waaw mu mel ni actuellement sëñ Cheikh génn na sëñ Cheikh Bintou moom sëñ Modou Abdoulaye Fall ñu jëm fee nga xam ne mooy Ndar ci convent bi nga xamante ne dafa ànd ak njabootu sëriñ bi yëpp ak taalibe yëpp di ñaan rek sëriñ bi defal leen tawfeex ñu yegg ci jàmm ak salaam di wax mbokki taalibe yi bàyyi xel seen télévision Ndar Fall TV ne sëriñ bi départ na fas yéene ànd ak convent bi ak mbokki taalibe yëpp incha allahu rabbul alamin ñu jëm Ndar ñu ngi ñaan sëriñ bi defal ñu tawfeex ñu yegg ci jàmm bu baax a baax incha allahu rabbul alamin waaw kay mbokk yi comme noonu ñu ko waxee rek noonu rek lay demee yéen a ngi gis sëñ Cheikh noonu ci biir oto bi fas yéene ànd ak njabootu sëñ Modou Abdoulaye gi yëpp bàyyiwuñ kenn ñëpp ak mbokki taalibe yi ngir ñu fas yéene dem Ndar ci bis bi nga xam ne moom lañ tuddee sëñ Modou Abdoulaye Fall muy ñaani dàkka yooyu nga xam ne Cheikh Amadou Bamba Khadimou Rasoul defoon na ko foofee Ndar te loolu lépp siggil lislaam la woon kon dafay mel ni kon yàlla na mbokki taalibe yëpp xam ne sëñ Cheikh départ na fas yéene ànd ak convent bi ñu dem incha allahu rabbul alamin ba tey yéen a ngi ànd ak seen télévision Ndar Fall TV kon noonu rek lay demee incha allah sëñ Cheikh a ngi noonu convent bi itam ñu ngi noonu di départ incha allahu rabbul alamin jëm bis bi nga xamante ni moom lañ tuddee sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar moom sëñ Abdoulaye Fall moom Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ne Ndar wàcc waayu Cheikh Ibrahima Fall la woon loolu ñëpp nañ ko bàyyi xel tey jii nag la bis ba muy le 3 mu mel ni kon sëñ Cheikh a ngi nii di départ fii ci kër gi jëm foofee ca Ndar incha allahu rabbul alamin ànd ko njabootu sëñ Modou Abdoulaye gépp muy rakki boppam yi ak i taalibe yi incha allahu rabbul alamin ngeen koy topp en direct ci seen télévision Ndar Fall TV incha allahu rabbul alamin. La ilaha illallah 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 la illallah la ilaha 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 illallah
لا إله إلا الله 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 Baye Cheikh Bintou Fall Baye Sëñ Laat Fall Baye Sëñ Laat Fall jaajëf jaajëfati Baye Fall Baye maa ngi lay gërëm fu ma toll maa ngi lay sant fu ma toll jaajëf jaajëfati borom Ndar Fall a mata way Baye Cheikh Bintou Fall jaajëfati seytaan bi yàlla taal sànni sag ma tàggan fay ko bomba ca Ndar daje ca Ngor bomba ca Ndar koy ma tuddoo tootalu far Modou Baye Djili Fall borom Ndar Fall a mata kañ borom Ndar Fall a mata way seytaan bi yàlla taal jaajëf jaajëfati jaajëf jaajëfati لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
waaw Cheikh Ibrahima waxal waaw. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi fi nekk seen ay tur ak seen ay sant sëriñ bi mu ngi jottale ay kàddu sëriñ bi dafa bëgg jottale ay kàddu yoo xamante ni dafa jëm ci ñi nga xamante ni ñoo dëkk fii ci Langue de Barbarie bi rawatina nag ñi nga nekk ci wàllu gendar bii dafa bëgg xamal leen ni leen. yow miy jawrin loo leen di wax nga dalal sëñ bi. yow miy jawrin liggéey bu rafet bi ngeen def ba dalal sëñ bi. waaw ngeen wax ko axlan wa saxlan. waaw fii sa kër maam. waaw bu ko defee moom mu wax waxam. waaw si loolu laa jublu. ndax sëriñ bi si boppam. maanaam waajuram dafa fonkoon gendar ndax lépp lu nu am ñoom ndar la fépp foo xamante ni fu nu fa demee maanaam lépp lu nu am ndar faal lañu koy dàkkantele ba tax na bi muy ñëw fii nga xamante ni dañu tuddee waajure wi bis yi nga xamante ni mooy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bii moom si boppam dafa waxoon lépp loo xamante ni du ko def te jaarul fii si gendar ndax ñoo ngi ko dalal fale si hôtel Dior fa la ko kuréel bi defal mu nekk daluwaayam waaye ñoom si seen baax ak si bëgg gendar ak foogu gendar ndax xam ni moom waajuram maamam sëñ Abdoulaye Fall Ndar fii la gënee àddina si école bii nga xamante ni tey fi la ñu taxaw ak Serigne Fallou Fall ak soxna Roqee Fall ba tax na léegi moom dafa ni woon mënul jàll te toogul fii ñaanal waa gendar yóbbante leen ay kàddu cant ak nuyoo di leen gërëm di leen sant sooga wëlbatiku jàll nag dem si dalwaayam mu ngi leen di gërëm yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. jërëjëf la sëñ Lamine Jawrin. ginnaaw bu ñu santee laahu rahmaan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Sëriñ Muntaxa Mbakke ñu xalif généralu kullu murit ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp di sant sëñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ni ci ndigalam bi ñu sàkkoon ci moom moo tax sëñ Cheikh Bintu Fall mi ñëw ci màggal gii ñu tudd wi juróom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar doon kenn ci kuréel ñaar rakk yi ndax at mi ñu tuddee màggal gi sëñ Ablaye Fall Ndar mi nga xam ne surtout maam Cheikh Rahim Fall te maam Cheikh bii ñëw ci Ndar Sëriñ Tuubaa ko fi joxoñ mu ñëw am fi ay taxandeeram yi nekk doomu Ndar comme ñun kon bu demee ba bés ñu tudd sëñ Modou Ablaye Fall am nañ ci ndigal am nañ ci ngërëm sëñ Cheikh Jëmb Fall sëñ Cheikh Bintu li ñu leen mën a wax mooy jóge nga Touba sa këri mbokk ñëw say mbokk sa këri mbokk nga jóge ñëw say mbokk Fall ñi ngi ñaan suñu borom bi dalal la ak jàmm te ñaan yan wi nga xam ne yanu nga ko mi cër boo jëlee ci demu àjjana sunu wéjur sëñ Modou Ablaye sëñ Modou Ablaye man dinaa ci taxaw tuuti turoo ma nga jóge sa sëñ Modou Moussa Fall loolu matal na ko ak ñun bi ñu tuddee sëñ Ablaye Fall Ndar am na ñu bëri ump nañ ko loolu xamuñu ko jox nañu juróom-ñaari xar gàtt moo ñu ko jox ci teraanga fonkoon na kuréel bi lool Saliou Ndiaye daawul ñëw ci moom te di ko wax ana waa Ndar ana Lamine donc yéen bu ngeen ñëwee fii ci Ndar man dama war a futtiku waxuma sax kuréel bi dama war a futtiku ànd ak yéen ndax man sama dund gépp lu ci ëpp séebre la murid laa waaye sama dund séebre la te ci samay kàddu ak samay jéego maa tax ba sëñ Modou Aminta Fall ñëw fii kon ñëw Baye Fall yi ci Ndar kuréel bi dañ ak murid yëpp nañ ko xamee noonu sëñ Modou Aminta moo tax loolu am fekk naa ko Mbar fekk naa ko Amo fekk naa ko Thiès fekk naa ko Njaareem ba muy liggéey kër sëñ Saliou donc Baye Fall yi bu ñuy ñëwee Ndar seen kër la ñu ñëw ci kàddu sëñ Ahmed Fall sëñ bi ñu ngi lay gërëm comité exécutif kuréelu ñaar rakk yi ñu ngi lay gërëm di la sant di la wax Fall dalal ak jàmm. jërëjëf waaw section Guet Ndar yéen ñi sonn laxasaayu woon ba sëñ bi agsi ngeen dalal ko. waaw salaamaaleykum mbooloo mi ñun dañu bëgg ak kontaan ndax lii ku la ko defal mën loo ko fay ndax bu ko neexoon mu romb ni duma fi taxaw waaye moom mii ku bëgg a gendar la sëñ bi man xam naa si dara ku bëgg a gendar la ku bëgg waa gendar la du ñëw Ndar mukk te ñëwul si gendar gi yendu fi wala mu fànt
bëgg na waa Gendar lool ñun nag waa section Gendar ñoo ngi koy sant di ko gërëm te suñu kóllëre moom ñoo ngi koy gën di dolli tey yàlla na ñu yàlla jàppale yàlla dimbali nu sëñ bi kontaan nañu lool bëgg nañu lool ñu ngi lay sant di la gërëm te di ñaan na nga ñaanal suñu dëkk bi bala ngay jóg ndax suñu dëkk bi ay jafe-jafe ñoo fi nekk géej gaa ngi suñu wet mool yi fan daan dem dañu sa am problème ñaanal leen ndax sa borom woyofal mbir mi ndax Gendar loolu rek mooy seen mébét jën lañu fi amee jën lañu amee te bu ñu amul jën dara du dox si dëkk bi ñu bëgg daal nga ñaanal leen ba loolu nga xam ni mooy seen mébét sa borom def ko ba suñu digganteeg Mauritanie mu woyof tooy géej gi itam nga puusal ni ko ba mu gën sore ndax jekko noonu lool sëñ bi jekko noonu lool boo ñëwoon bëccëg ba gis que daa xam ni géej gi jekko noonu loolu sax moo waral ba école bi ñu tëj ko nii mënuñu si dugg ndax école bi mooy suñu dalwaay waaye géej gi moo tax ba mënuñu si dugg sëñ bi loolu daal mooy mëbatu waa Gendar ñu bëgg daal nga ñaanal leen si ñoo ngi dellu di la sant di gërëm ñëpp di gërëm taal bi di gërëm ñëpp jërëjëf. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba ak Njaareem Cheikh Bintou Fall ibnu sëñ Modou Abdoulaye bi waaye mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi yëg ne seen taxawaay mi ngi sant bu baax a baax président Ahmed Fall ak jawriñ Lamine Gueye ak kuréelu ñaari rakk yëpp mi ngi sant waa section bu ñaari rakk yi bu Gendar gis na seen taxawaay ñëw na fi ay yoon jiital na fi jawriñ sëñ Jiiri Fall dégg na bu baax a baax liggéey yu am solo yi ngeen liggéey mi ngi wax nag ne mënutoon a dugg Ndar li ko tax a jóg mu dem ca bâche ba ñu màggal fa sëñ Modou Abdoulaye mu delluwaat ñibbi kon mission bi day am lu ci des fii ñu wéeru ci ginnaaw moo nekkoon makkaanu maam Cheikh Ibrahima Fall fii ñëpp xam nañ baa yi fi doon nekk ak nim ko ñoŋale woon bërëb bi ak nim ko naatale woon ak nim ko taarale woon ak liggéey boo xam ne kenn mënu ko nat bi maam Cheikh Ibrahima def ci àddina def ko ci Sénégal fii la tàmbalee ci suñ ginnaaw muy Gendar kon nag moom di deretu maam Cheikh Ibrahima Fall su duggee ci biir Ndar dina sol dàllam ñëw ba fii fekk ci cosaan bu ko defee ànd ak yéen taalibe yi ñu fàttalikuwaat démb gën a laxasaayu gën a liggéeyal ak lu Baay Fall gépp mu leen di sant di leen gërëm di wax ne loolu mënu ko woon a ñàkk bañ a def looloo tax mu taxaw fii gis seen taxawaay ñaanal leen dégg na bu baax a baax yéen section Gendar li ngeen wax te moom mi ngi jokkoo ak gouvernement bi mi ngi jokkoo ak état bi réerawut ak ñoom kon nag seen doléance yi incha allah dina ko jottali fa nga xam ne foom lañ ko war a jottalee mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ngeen tàllal loxo yi mu ñaanal leen te bu ci kanamee léegi nun ñëpp ñu daje fee ca Baya ndax fa la nuy defee soirée bi incha allah nga xam ne moom lañ jagaleel sëñ Modou Abdoulaye jërëjëf Fall. waaw sëñ Lamine li mu wax dégg naa ko bu baax. nee na sëñ Lamine li nga wax dégg na ko bu baax a baax a baax. ak turu kuréel gi yëpp. ne ak turu kuréel gi yëpp. ñu ngi koy sant bu baax. mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. di ko jaajëfal. di leen jaajëfal. ci turu sëñ Cheikh Jëmbu Fall. ci turu sëñ Cheikh Jëmbu Fall. li nga xam ne ci baatam la ñu fi ñëwee. nga xam ne ci baatam ak ci ndigalam la fi ñëwee. ndax biñ joxee tur bi sëñ Modou Abdoulaye. nee na biñ joxee tur bi sëñ Modou Abdoulaye. bu ne woon du amit du am. bu ne woon du amit du am. bañ ma ko waxee dama dem ba ca moom. nee na bi ngeen ko waxee itam dafa dem ba ca moom. mu joxaan ma ci ndigal. mu jël fa ndigal. ne man nga koo taxawee. ne man nga koo taxawee. mu ànd ko sama rakk yëpp. mu ànd ko rakkam yëpp. ak seexi kër gi. ak seexu kër ga. ak magi kër gi. ak magi kër ga. ak gone yi. ak gone yi. ak jigéen ñi. ak soxna yi. ak ñi ànd ak sëñ bi da doon liggéeyal ci wanagu sëriñ bi. ak ñi nga xam ne ñoo laxasaay woon ànd ak sëñ Modou Abdoulaye di liggéey ak moom. kenn desul. kenn desul. ñëpp a ñëw. ñëpp a ñëw macha allah. nag mi ngi sant waa kuréel gi bu baax. mi ngi sant waa kuréel gi bu baax a baax a baax. di leen gërëm. ci turu njaboot gépp. ci turu njaboot gépp. gis nañ cofeel gi ngeen ëmbal sëriñ bi. nee na gis ngeen cofeel gis na bu baax a baax cofeel gin ameel sëriñ bi. ndax bi mu delloo ci borom ak léegi. ndax boo bi mu delloo boromam ak léegi. ci at lu mu tegal ñaari weer wala weer. ci at ak lu tegal xam naa ñaari weer ak weer loolu la war a toll. waaye ngeen nësër ko. waaye ngeen nësër ko. jël bis bi. jël bis bi. mu bisu maam Cheikh Ibrahima Fall. muy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. ngeen koy fàttalikoo ko di ko fàttalikoo Cheikh Modou Abdoulaye. di ko fàttalikoo sëñ Modou Abdoulaye. loolu ak cofeel la. loolu ak cofeel gu mag la. na leen gërëm na leen. sant na leen gërëm na leen. ndax. fii moo fi toogoon. fii moo fi toogoon. ñu àndoon fi ak moom. ñu àndoon fi ak moom. ñu tudde woon ko waajuram. ñu tudde woon ko waajuram. sëñ Ablaye Fall. sëñ Ablaye Fall Ndar.
loola ba mu ko defee ñëpp la àndal. loola ba mu ko defee moom itam lépp ñëpp la àndoon na leen dem Ndar. delloo ci boromam nag. mu delloo ci boromam. ngeen dara jaalaat ko. ngeen dara jaalaat ko. bu njëkk ba doyoon na sëkk. bu njëkk ba doyoon na sëkk. ndax sëñ Ablaye nee na ko mooy yaay man maay yow. ndax sëñ Ablaye nee na ko woon yow yaay man maay yow. sama jëmm ji. sama jëmm ji. mooy sa jëmm ji allahu akbar. mooy sama jëmm mooy sa jëmm ji. jenn jëmm ji. jenn jëmm la woon. kon nag. fan sédd sëñ Ablaye lañ ko sédd. kon nag fan sédd Ablaye moom lañ ko sédd. fa ngeen sédd sëñ Ablaye rek. fa ngeen séddee sëñ Ablaye. booba ngeen ko séddoon. waaye cofeel. lii cofeel la. ak ak xër. moo tax ngeen defal ko. waaw jërëjëf. moo tax ngeen defal ko lii. sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen. sant nañ leen bu baax gërëm leen. di leen xel dal bu baax. incha allah. daal nag mooy sëñ waa Guet Ndar tawat. waaw. loolu na ci seen xel dal. nee na tawat waa Guet Ndar moom na ci seen xel dal. ndax li tax ma wax ko. fii njabootu maam Cheikh Fall gi toog. nee na fii njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall toog. maam Cheikh Fall moo fi daan toog. maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi daan toog. waa Guet Ndar di ko wax seen i tawat. waa Guet Ndar di ko wax seen i tawat. mu saafarawu. kon nag li fi tawat. kon nag liñ fi tawat. liñ fi tawat léegi. muy yitteel waa Guet Ndar. muy yitteel waa Guet Ndar. di yitteel Sénégal gépp. di yitteel Sénégal gépp nag. loolu suñu borom incha allah dina ko saafara. loolu incha allah suñu borom dina ko saafara. jàmm dina am ci diggante ñaari réew yi. jàmm dina ci am. jàmm dina ci am. géej gi it. na ko suñu borom téye. mu bàyyi mu yem fa mu war a yem. mu war fa mu war a yem. waaw ndax mbindeef la. te ngeen koy jariñoo. bu baax. jërë ngeen jëf. yàlla bu fi yàqati dara. waxtaan wi nag noo ngi koy mottali gën koo yaatal léegi ca kanam. ca Baya. kon nag bu ngeen xewloo ba pare ne ñëpp tase Baya. nee nañu suñu Ablaye Fall. waaw bu mu fi mujjee. dañ ko tawatoon ni ko. amatuñu woon jëm te jàppatuñu woon dara. nee na ba mu ñaanee. waaw lépp baax. incha allah. nee nañu nag dañu bëggoon jafe-jafe yi ñuy dund ci ñaari at yi. waaw dañu bëggoon nga faat ko. waaw incha allah baax na jërëjëf. tàllal leen seen loxo ñëpp ñaan ñu ànd dem ba fa muy dal. waaw te ngeen waaj nag bërëb ba. amin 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 jërëjëf. waaw kay mbokk yi ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax di leen nuyuwaat bu baax mu mel ni sëñ Cheikh Bintou yegg si na Ndar actuellement yéen a ngi ànd ak seen télévision Ndar Fall TV sëñ bi yegg si na Guet Ndar fi mu daloon léegi ngeen gis ñu koy dalal foofu noonu la Cheikh Ibra Fall nekkoon muy Guet Ndar gii ñu nekk fi la Cheikh Ibra Fall nekkoon. bis bi nga xam ne dañ koo jël ren jagleel ko sëñ Modou Abdoulaye Fall jàmbaar ja moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar moom Cheikh Ibrahima Fall tey jii la sëñ Cheikh Bintou mi xalifa bi doon jàmbaar lool ci liggéey bi teewe si ko ànd ko rakk boppam yëpp ak mbokki taalibe yëpp mu mel ni seen télévision Ndar Fall TV da koy topp fas yéene taatan lépp lu fi am ngir baaxee leen ko actuellement. kër googu mu daloon ñu koy dalal fi la Cheikh Ibra Fall nekkoon xam ngeen ni itam fi la sëñ Ablaye Fall ganee jamono fi la soxna Roqaya ganee jamono waaye fi la sëñ Fallou Fall ganee jamono fii ci Guet Ndar mu mel ni kon yéen a ngi yëg ne ñu ngi topp sëñ Cheikh mu ngi nii ndeysaan bokki taalibe yëpp ànd ak moom Ndar gépp génn teeru ko dalal ko wan ne ko fii mooy dëkkub maamam fii la dëkk moom sëñ Cheikh Bintou mu mel ni yéen a ngi bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax di ndokkeelaat mbokk yëpp di wax ne sëriñ bi de lépp mooma ndax li mu waxoon ne lil Mustafa na waytu maa yujaddidu sunnatuhul garra wa inni ahmadu yeesal sunna sallallahu alayhi wa sallam rek moom muy andi woon waaye kat bañ mën a jëriñ ci moom muy kan Sidi Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall alfardul jaamia moo wane ni ñuy jëriñoo taalibe ba tey lii lépp di moom delluwaat ca moom